Assalamu alaikum sel téléspectateur ɓe Jama TV ɓen fof on salminama be ko woni e ko wontiri donc haray ko émission mo maxi sport on heɓay ɗo tous les mardis à partir de 20h ka Jama TV haray ko yon suivre tout le temps ko min addanta on ko fi no famire on andon hande meɗen ari ɗo ko wiyete lycée Kennedy académie footballeur ɓe woni jiwɓe woni worɓe fof hiɓe tumbodiri ɗo ko kamɓe wiyatton ɓawan ɗo vraiment ko hunde dandanɗa hoorema si mawɓe men ɓe yii ɗum ɗo ɓe dowa ka salade babiraɓe men ɓe dowa ka salade normalement ɓe dowa hokkude sens fayɓe maɓɓe ɓen ɓe waɗa entraînement ɓe waɗa sport on ko fi fof won ala gorko ala debbo ko fi ɗum ɗon min addani on o image ɗo yo yi on jiwɓen ɓe pratique ay football o worɓe ɓen pratique ay football o donc haray ko yon suive men toujours information ji heɓayɗi ɗin e ko daroton ko hara ɓernde mo waloto haray ko yon suive men assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum sel téléspectateur ɓe Jama TV ɓen fop ñu leen di nuyu di leen di sant di leen ne ñu ngi fi ak coach mooy lycée Kennedy comme li ma leen di wax rek di leen di expliquer tour club am nu mu tuddati ak jaar club bi ak fu mu war a cosaanu ak fu mu war a bàyyi lay seen bi ñun lay sant di la gërëm. waaw man tam maa leen di nuyu di leen fay. di kontaan si lii. di naan bismillahi rahmaani rahim. parce que lépp loo war a commencé foog nga sant si yàlla ba pare. waaw maa ngi tudd Ousseynou Diédhiou. di encadreur di éducateur sportif. waaw. lii mi ngi tudd académie Amadou Gaucher Paye ñu tuddee ko pas Gaucher Paye bu Colobane moom lañ ko waaw académie mixte la nag dafa am góor am jigéen waaw am catégorie yëpp depuis de U20 ba U10 waaw am équipe féminine tamit waaw ñu ngi fii fii mooy suñu adresse Colobane lycée Kennedy la ñuy entraîner saa su ne waaw am nañ suñu récépissé associatif ak yëpp waaw depuis 2017 waaw académie bi nag man maa ko créé bu njëkk ba école de football laa commencé école de football di former xale yi ba yàlla def nag ak samay formation yu may def ma dem def formation métier de sport ba mu may ma ay idée pourquoi pas ma créer benn académie fii nii xam nga léegi si la idée yooyu ñëwee nag ma créer académie góor ñi lañ njëkk a commencé si góor ñi pendant presque def nañ waaw pendant des années après si fur et à mesure nag comme si école bi lañ nekk te école bi école jigéen la te yàlla def na tamit mosoon naa yor équipe féminine di Aigle de la Médina yor naa ko quelques années après nag si idée yooyu ma ne pourquoi pas du ma créer benn académie féminine waaw si biir école bi mais ci commencement bi nag dama ko commencé woon si équipe bu école bi UASU lañ commencé UASU def nañ 2 ans ñu jël coupe bu UASU bi fii si IF Dakar waaw IF Dakar ñoo jël nañ deux fois ci championnat waaw coupe UASU bi après fur et à mesure nag ma gis formation bi fii di gën a intéressé wu ma ne pourquoi pas du doon académie si laa jëlee nag def ko académie si académie boobu nag si laa copte ay jeunes yoo xam ne tam si quartier bi lañ nekk ñii ngi dëkk Colobane Fass Maris Gueule Tapée waaw si la ñu ñëw nag ma toog waxtaan ak ñoom ne leen fii daal dara amu fi mais nañu ñëw ñu jéem a liggéey defar benn affaire daal waaw defar benn affaire jéem a former booy yi waaw formation bi yemul si football rek waaw parce que boo xoolee def nañ suñu projet sport étude entrepreneuriat waaw parce que xale yi du football rek leen moo tax ñu dajale leen fii dañuy gën a concentrer seen études yeeg yooyu surtout études yi boo réussir si études yi réussiroo si football bi nga dem defi beneen métier tamit nga réussir si métier boobu waaw mais depuis loor ba tey ñu ngi si liggéey bi ba yàlla may ñu tey ñu am nañ groupe bi am nañ forme bi am nañ catégorie yëpp parce que catégorie bi ma gis ni waaw am na góor am na jigéen waaw góor mooy maanaam léegi ci xale yi yan jafe-jafe moo na surtout ma jigéen ñi am nañ fii ak góor yi di jaxasoo parce que loolu tam il faut ñu wax ko si waaw mais ci ban éducation nga leen di tàggat wala ci ban jaar-jaar la ñu war a def waaw ak lépp lu ci am fii nii nga waxal ñu ko waaw boo xoolee nu mu tudd sax catégorie yi catégorie bu nekk dafa am dama la utal sa encadreur yu la yor
léegi man di ko man maay circuler si kii yëpp entraînement yëpp di xool man maay communiquer entraînement yi daal di xool di coordonner lépp yan entraînement la ñuy def ak nu ñuy entraîner équipe féminine bi tam dama ko utal ay encadreur yu nga xam ne ñoom ñoo leen di gérer bokkul ak encadreur yu nga xam ne ñoo nekk si équipe góor ñi